arab yi jaxasoo nañoo réew yi ñu conquérir ba nga xam ne suñu yeboo ñu ne naar lañ leen tudde dama yàlla baal ñu yambare ba nga xam ne ñoo tardé l'islam ñu dem ba xeeb li ñu nekkoon ndax umpale ko def tubaab yi ñuy seeni maître di leen topp di leen roy ci lépp loolu gën leen a tardeel lu yàgg-yàgg duñu leen wan mbiru technologie duñu leen jàngal mbiru gànnaay yi yoo ci xam ne lii dana tax ñu mën a moom seen bopp wala muy ci économie muy ci lu mu doon dañ leen koy nëbbu duñ ko xam mukk ba saa di taxaw amuñu fulle ju mel ne ji nga xam ne waa Indochine yi moom la ñu am pour mën a réagir jaar ci yoon nangu seen bopp ñu nekk nit ñi yambare ñoo xam ne mënuñoo juboo ba am benn bindkat bu ne ittafaqu ala an la yattafiqu arab yi d'accord nañ ci ñàkk a d'accord signé nañu ne pour ñàkk a d'accord ba faaw maanaam noonu la seen xaal mel du ñu d'accord mukk xeet pays arabe bu ci nekk su sañoon ke jiite ca réew mi dee wala sañoon peuple ba yépp sedd wala tubaab yi ñëw rey leen maasale leen seen teqali kooku googu seen xeeb bi ñu xeeb seen bopp bàyyi seen i aada wacc la nga xam ne moo doon seen doole te mooy gëm yàlla dong mooy gànnaay bi nga xam ne moo taxoon yow ma badar bi ca badar ñetti téeméeri nit duma junni nit booba ci gëm yàlla googu moo taxoon jullit ñi conquérir la ko tàmbalee ca Inde ba Gaule moo taxoon ñu conquérir la ko tàmbalee Arabie saoudite ba ci océan Atlantique ngëm googu moo waral borom xam-xam yépp toog ba seet xam ne mbindeef mi gën a influence ci adduna mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam diine jooju ñu dem